njëriñ ji nag. ba njëkkee njëriñ ji nag. mu bind askay jox ko man. ne moom El Hadj Fallou Mbacké mi bind aw kay jox seen Tuubaa. ne ko. ne ko. li ñu tudd suñu diggante ñu ko wax ak ñureel. ne ko li nga xam ne dañ ko tudd suñu diggante ñu ne ak ñureel la. jaay naa la ko jëndee ko li nga xam ne moom nga amee. ne jaay naa la ko jëndee ko ak taalibe rek. masin ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Sëriñ Fallou Mbacké borom Kazu Rajab borom Ndindi ak Bogo Galas Bayu Mbeen. Sëriñ Fallou Mbacké mi ñépp bëgg Galas mi ni woon may Sénégal borom yërmande ji ak bëri njëriñ te saf xorom neex a bëgg te baax rafet jikko borom may yu bari yi ak xarbaax yi nu andil leen tey documentaire exclusif maanaam xarbaax yi Sëriñ Fallou. karaama yi Cheikh Mouhamadoul Fadil karaama nag buñ ko waxee nitu yàlla day tegtale cërub yàlla day tegtale kii cër bi am ci yàlla. yaa jubóog li lay am nga ngeen li yàlla hubbul la. dundu Cheikh Mouhamadoul Fadil waaye gën a jëm ci ay xar baa xam. Cheikh Mouhamadoul Fadil nag radiyallahu anhu ay xar baa xam bari na lool ba jéggi dayoo waaye dañ ciy tënk rek yenn yu gàtt. man nag bu may seede ci xar baax yi Cheikh Mouhamadoul Fadil du ma ko seede ci yi nga xam ne mën naa am dafa tond ci mbedd mi wala yu demee noonu day doon loo xam ne tamit da nga koy teg ci xam-xam. kiimtaan yi nga xam ne mooy ay karamaat yi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Fadil daana ko feeñal radiyallahu taala anhu. loo xam ne dafa jëm ci Cheikh Mouhamadoul Fadil rawatina digganteem ak yi nga xam ne dañ koy tuddee ay kiimaan wala ay karaama. nit koo xamante ni ku am cër la ci boromam bi muy Cheikh Mouhamadoul Fadil moom Xaadimu Rasul ñuy waxtaan nag ci lenn ci ay karaamaatam. karaama yi nga xam ne sunu borom da ko feeñal ci sëñ Fallou ak yi ñuy wooye ay kusuufaat. Cheikh Mouhamadoul Fadil mi nga xam ne ngëneelul yàlla la ndax yàlla mooy jël ngëneel di ko jagleel koo soob moo ko soob nag mu jagleel ay ngëneel Cheikh Mouhamadoul Fadil Mbacké radiyallahu anhu. xar baax li ma di wooye xar baax lu yàgg la ci àdduna lu yàgg am la xar baax mooy mbir moo xam ne du xewut nañ ko baaxoo xam. moom sëñ Afe bustaan moom fa la daan bàyyee dafa daan fa la dëkkoon di fa bàyyee itam bi mu ñëwee fii nag amut fu mu bàyyee mu sàkku ci sëñ Issa Gueye mu may ko fu mu mën a bàyyee mu may ko fële ñuy wax Nasru. ak Cheikh Mouhamadoul Fadil bun Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci lenn ci ay karaamaam te xam nga jëm sëñ Fall rek karaama la. caay sama njureel jëndeeg taalibe ngir ma mën a am luy xotti baax yooyee def na ci yu bëree bëri. mu doon nit ku kiimtaane koo xam ne ay kiimaanam yu ci bëree bëri sax bu ko nit ñi nettali am na ñoo xam ne dañ koy jàpp rek loo xam ne ay waxi kese la ndax jege gu muy jege. Cheikh Fallou lay
nihmatullahi rahmatullahi nihma Cheikh Fallou laay nihmatullahi rahmatullahi lu mësul am ay nit yu am solo di ko nettali xam ko te jël ko ci ay sources yu wér te wóor lépp luñ ci wax rekk lu wér la. lan lañ jublu ci karaama bu ñu nee karaama wala kiimaan wala xarbaax luñ ci jublu ak ndax li ñuy tuddee karaamatul awliya muy kiimaani gaa yu baax yi am na ndax am na cëslaay ci alquran ak sunna ko defee ñu soogee nag loolu doon nag laytaay joo xam ne dañ koy laytaaye li nga xam ne mooy dëggi waxtaan wi mooy Cheikh Mouhamadul Fadal ak li ñuy tuddee karaama ay xarbaax. karaama moom muy xarbaax ci diine la bokk ndax diine jii di lislaam diine kumpa la diine la joo xam ne base bu njëkk bi mooy fondement bi nga xam ne ci la diine ji taxaw mooy gëm loo xamante ne bii ne doo ko laal daj ko doo ko xeeñtu mu xeeñ la doo ko dégg ci sa noppitam waaye kumpa lay doon ci yow waaye da nga koy gëm doyloo ko ngir doyloo kam jóge waaye doyloo tam ñum jaar beeg si ci yow. xar baax li ma di wooye xar baax lu yàgg la ci àdduna lu yàgg am la xar baax mooy mbir moo xam ne du xewut nañ ko baaxoo xame loolu mooy xar baax. xar baax mooy lépp loo xam ne daa wuteeg la daa am nga xam ne bu ko dee xool dañuy gis ne lii bokkut na yàlla daan doxale ci dund gi ak soppi ko am na ca soppi ko goo xam ne ni kàttanu doomu aadama ak i pexeem mënu koo amal loolu nga xam ne dañu yàlla xam ne kon lii moom jëfi yàlla ci kàttanu sunu Boroom la lii amee ak coobareem bu ko defee ne loolu mooy xar baax. moo tax sëñ Tuubaa ne fa axbaru bi anna al istiqaama nihaayatu salaaxi wal karaama mu ne dëggi karaama dal la ca jiitu nga xam ne fa la tàmbalee daanaka man nga ne moo ca jiitu mooy listiqaama teg sa tànk bi ci lu yàlla bëgg te doo ko ca tegee. ndax yéefar yi sax ba bañ doon diingat alquran ne lu tax wàccewuñ ko benn yoon noppalu sunu borom dane kadalika li nu thabbita bihi fuaadak nee na dañ ko doxale noonu yàlla dana ko ñoo ko doxale noonu bëgge ko noonu ngir man la gën a dooleel gën a saxal sa ngëm ba mu gën a ëpp am doole ci sa xol loola kon dana tax ñuy war a mën a nettali karaama yi nit ñu baax ñi ngir ak ngëm man caa gën a dolleekoo man caa gën a dëgëre man caa gën a yokkoo. ci misaal nga fekk am xar ku ne xam ne meem la baaxoo nga wax loo ko wax nit mu wax wala ñu fekk liir bu doogu juddu boo xam ne ci nàmp lu toll ak jooy ñu seedaloo ko mu seede lu mel noonu dafa yàgg di am. loolu yàlla dana ko defal ay ñoñam dana ko defal yonent yi ñi mu yónni ngir mu nekk aw lay ak seede suy wane ne kooku dikk ci yéen ne man maa ko yónni man li wax ji yàlla wax ne jaam boobu dikk ne maa ko yónni wax na dëgg lépp lu mel wax maa ko wax lu mu def maa ko digal léegi nag lii ma ko defal nii kimtaan gi ma feeñal ci moom mooy te ngeen xam ne loolu mënu koo def moom mënu koo defal boppam du kàttanu boppam mooy firndeel ne man mii man loolu maa ko defal kon dama ko seedee bu boobaa nag bu fekkee ne ci yonent la feeñe moom la ñuy tuddee mu'jiza. mbir lay doon moo xam ne dafay xotti baax li wolof di wax xotti baax xam nga wolof di wax xar baax ak xotti baax waaye mbir moo xam ne dafa xotti baax bu ñu ko waxee foofu li ñu jublu mooy lu ñu miinoon
alquranul karim ci jëmmam sax nettali na ay karaama xissa boobu mu nettali sayyidatuna Mariam alayha salaam loolu kon borom xam wax nañ karaama la leer na ñu ndax sayyidatuna Mariama alquran li mu wax mooy wa ummuhu siddiqa moom du woon ab yonent waaye ci siddiqi yu ni la bokk ci martabat siddiqi la tolloon kon du yonent kon lu feeñ ci moom ci xar baax ci loxoom duñ ko tudde kawteef li ñu tudde mu'jiza waaye karaama lañ koy tudde te gis nañ ci alquran itam borom bi tabaraka wa taala bi ko yonent yàlla Ibrahima waxee na ko rabbi arini kayfa tuxyil mawta yow borom bi dama bëgg nga won ma nooy dundale ko faatu loola nag borom bi ne ko awalam tu'min qaala bala walakin liyatma inna qalbi ne ko xanaa dangaa gëmut yow Ibrahim mu ne ko ah kay waaye dama bëgg lu gën a dalal sama xol ba li ma jàpp ci ngëm gën a sax fi man kon ay karaamaat am na njëriñ lool ci ki jàppoon ba noppi day tax mu gën a jàpp am na njëriñ lool tam ci ki jàppagutoon ndax day xam ne leelu luñ war a jàpp la waaye am na njëriñ tam ci ki xamoon da fàtte ñu fàttaliku. waaye yàlla tam dana ko defal ay nitam ay xejjam ñu ay waliyu awliyaullahi taala yàlla dina leen defal ay xar baax ñoom nag bu leen ko defalee duñ ko tuddee moo ji sa waaye karamaat lañ koy tuddee nga xam ne day tegtale ne daal jëmm ji yàlla defal lii ku ne ci dëgg la waaw lim nekk lépp lu dëggu la lu wér la loo xam ne lu yàlla nangu la nangoo ko yàlla nangu moo tax yàlla far ko ba di ko defal loo xam ne du ko defal ñeneen ñi kon daal firnde lay doon yuy dëggal ne kii nitug yàlla la kii waliyu yàlla la bu dee nit waliyu waaye day dëggal ne kii yonentu yàlla bu fekkee ne kooku yonent la ñu wax ne nag lépp loo xam ne kawteef la gu yonent def wala gu yàlla defal ak yonent mën naa dikk moom it nekk karaama bu yàlla defal waliyu ndaxte waliyu mooy doon yonent loolu sëriñ bi wax ne fama yafi mujizatan nabiyyi yajuusu fi karamatil waliyyi li annahu waarisuhu fal awliya fal ambiya xujaju rabbina ala xalqiya wal awliya adilatu tasxiixi li diinihi wa sidqihi saxiixi nee na lépp loo xam ne ab yonent def na ko mu nekk lépp lu dikk nekk kawteefu yonent mën naa ñëw nekk karaama waliyu ndaxte waliyu moo doon yonent yi moo ko doon waliyu mooy doon yonent bu fay waliyu yonent yi moom ay lay lañ yàlla suñ borom di wàcce ngir layoo ko bindeef yi bu ëllëgee kenn du mën a wax ne xaw ma woon yàlla wala xaw ma woon aw yoonam boo ko waxee yàlla ne yónni woon naa ay ndaw yoo xam jotli woon nañ samay bataaxal bu dee wàllu yi nag moom bu diine ji demee ba nit ñi xaw koo fàtte ay jafe-jafe am ci ñu wàcc yoon daal bidaay yi bari jamono yàqu waaye yàlla day feeñal ay wàllu yoo xam ne ñoom ñooy ñëw yeesalaat diine ji wéralaat ko su ko defee bu leen yàlla defal ay karamaat day wane ne kon ñi kat yoon wi ñuy yeesal nii ñu ko defee noonu la ñi ñu ko yeesalee noonu la te lii ñuy def lépp lu dëggu la moo tax yàlla far leen ba di leen defal lii kon karama lu am solo la ni moo gisee amee solo noonu amee solo. léeg-léeg nga dégg sax ci nit yàlla yi ñuy nettali koo xam ne daanaka daana toog weer wa delsi te daanaka du dundee lu dul wenn sëb xam nga loolu kon aw sëb loolu kon maanaam ci xar baax la bokk ci wàllu lekk bu dee ci nelaw ya koo xam ne daanaka dégg nga du nelaw guddi niñ koy misaale ci gu baax ki Cheikhul Khadim nga xam ne mas nañu ko laaj ne ko ndax da nga nelaw mu ne du ma ko xaar fenn xanaa moom day ne ci lim nekk rek ba ni yàlla bindee jëmmi doomu aadama ji mu doon ci zahir mu daal di dallu tuuti daal di jógaat nga xam dem na ba daanaka sax simple laa wax na ko ci ak nekkam
maanaam nelawi guddi moom daanaka xew fi woon loolu kon daa demoon ba xotti baax daanaka ci ñàkk nelaw noonu nga koy toppee rek ba ca dégg nga ci des yëpp rek kon bu ñu waxee ne xar baax mooy wala karaama mooy mbir moo xam ne day xotti baax mooy day xar aada ja maanaam lañ miinoon dafa ñëw weesu ko moom ba xotti ca ba maanaam ba xar ko nga xam ne dafa indi safaan ba mujj nag maanaam kooka nag wala ku baax kooka ñu miin ko ci loolu ñu xam ko ci loolu nga xam ne lay aaday niti kese yi moom loolu moom nekkatul aadaam waaye loola moom daa mujj nekk ci moom xar baax. moo gis faaw dañ ci soxla mu ñu sàkk ko ci yow waaw masalan dañuy bañ nit ki dañ jógee fekk jàng ay mbiram ba man ko ñëw di ko def rek mu yéem nit ñi loolu kenn du ko jàpp moo gis li nit ñi sàkku ci yow lu mel noonu ngay def waaw la ko ñaareel tam mooy kenn du ko mën tam ku dul yow waaw kenn du ko mën ku dul yow la ko ñetteel mooy la ngay def mu doon lu yéeme bu mu la weddi waaye na la dëggal ci misaal nit ku taxaw ne man ab yonent laa ñu ne ko wax loolu garab gi wax na ko yow doo yonent xam nga garab gi wax na waaye da ko weddi lu mel noonu bu amee dañ naan kat li nga wax du dëgg waaye naan ki kat li mu wax du dëgg moo tax bu yooyu yëpp dajaloo nag ci lañ ko doog a tuddee moo gis sart bu mujj ba mooy jamono bi muy dund moom da nga koy man keneen du ko man waaw li fekk mi ngi dund rek lii muy def nii keneen du ko mën ku dul moom léegi nag xeeti xar baax yooyu bu feeñee ci kooku ci yonent mooy yooyu moo gis Cheikh Mouhamadou Fadal nag ku ne xam na loolu fam ca nekkoon loolu ñëpp xam nañu kon karaamam la ca jiitu mooy listiqaama la ca topp nag mooy nga xam ne ñëpp moom xam nañ ko di ko waxtaane mooy nangul gu ko yàlla nangul ba lépp lum ñaan yàlla def ko lu mu wax sax demoon na bàgg ci buy kaf sax loolu sunu boroom dogal ko loolu nag xar baax la xar baax. dafa am toggoogum toggoo ay jaamu yàlla yu métti ci digganteem ak boromam waaye tamit boo dee xool buy ñaan boromam ngir loola dem ni mu koy sellale maanaam ni mu koy joxe àqam suñu borom it moom lu mën a xew mooy suñu borom waaye soo xoolee bi muy ñaan xasida gi nga xam ne ci la def tawassul ngir bi muy ñaan ngir bekkoor bi dañ da ngay gis li xayrika la nasku ilahal wara amra wa ma in lana ila ilayka tajadara xasida googu de nim delloo njukkal sunu borom ak nim koy kennale ak nim koy delloo ay sañ-sañam bokk na xasida gu ma yéem la ci nim koy kennale loolu nag tax na kon sunu borom tamit boo ko kañee kennal ko ba noppi it yëg ko bàyyi ko xel dana tax saa soo ko wooyee mu wuyu yenn saay ngay gis ay xarbaam yu ñëw ay yoon ci ay sources yu wute lépp di wane wérug nettali boobu. ku ñuy wax Sëriñ Tuuba Mbàkke sama baay la di sama nijaay nee na dafa bu nekkee ndaw dafa am wéradi gu ko daloon gu si woon ci jooju jamono te metti woon nag daan sonal nit ñi lool mu dal ko nag moom waajuram sëñ Ibrahima Fari Mbàkke boole kook magam sëñ Mbàkke Aminta ne ko na ko yóbbu ci Sëñ Fallu mu ñaanal ko mu ànd moom ñëw nuyoo daal ko ne sama baay moom yónni kii doomam la sëriñ bi la ko tuddee dafa ab feeb wére di sàngam moo ko dal mu ne woon naa ànd moom ñëw ci yow nga ñaanal ko waaw ba mu ko waxee loolu Sëñ Fallu ne ko waaw ñu daal toog ab diir bu xaw a yàgg Sëñ Fallu waxu ko dara gisut mu ñaanal ko joxu ko saafara joxu ko téere mu defee ne xëy na dafa déggut du mu ko wax mu ñëwaat ba jegewaat ko ne ko waaw mo kii sama baay moo ne woon naa ànd mu ne ko ñaanal naa ko na dem dana wér incha allah ki may waxal ma jege rek waaw ki may waxal ma jege rek nga xam ne kon
fa saasa la ko daal di ñaan goo xam ne ki ñi fi dox sax yëguñu ba mu koy ñaan waaw te ci wéradu gu doy waar gu ñàng goo xam ne dafay tiital nit ñi waaye ba mu delloo nee noonu la doxee ba noonu la wéree. daana itam daana faj itam daana ci faj na ci ku ne ndax am na ku mos a ñëw kooku sax moo ko nettali boppam ci kër suñu xalil suñu Fallu nee man de suñu Fallu dama fa ñëwoon boobu sama yaay ma fi indi dama mënutoon wax booba waaye dama ñu mën a waxal waa ji waxal dégg nga nee na ca laa jaar waaye boo wax sax dajaa mujj jëlee sa am kaddu far fi ne buy wax sax da ngay kaddu gi dafa xumb da nga koy dégg loolu daana ko def. sunu mbokk sunu wëllëre Serigne Khalil Mbacke moom Serigne Alhajim Serigne Mor Doj nga xam ne Serigne Mor Doj kon xam na digg ma Cheikh Mamadou Fadil li tax ma di ko nettali mooy Serigne Khalil xam naa ne ku doy la te it xam naa loolee mu wax ci fu doy la koy jële te na mu ko waxee sax xam naa déggee naa ca ne dama ko fàtte laaj waaye ku ko laajoon ku ko jege lay doon waaw ndax junj ba jege na lool mu wax ne kenn ci kilifa yi nekkoon ak sëñ bi jege ko lool. sëriñ boo xam ne dafa am kenn ci njabootam muy sëñ bu jege sëñ Fallu bokkoon ci ay loxoy ndeyjooram jege ko lool daal kenn ci njabootam koo xam dafa gën a jamono yàlla dogal maanaam bi mu gënee jamono mënut a wax. sëñ mi ne ko diw mi moom lu sax dima ko ci daara ja dem ci daara jot na ci moom nee na mun a ga moom kan Mbàkke daa mel ne daa feeñaale taxul mu mën a wax nee na sëñ bi daal di koy xëcc mu ñëw mu xelli kaasu café bu ma juumut la wax. Cheikh Mahamadou Fadel daal di xelli kaasu café ca café gam doon naan daal koy jox ne ko naanal daal di wax waajuram ne ko bu subaa nga yóbbu ko mu jàngi nga xam ne bi mu ne ko naanal nekkul sax di ko tasse ak di ko laaj ba xam mën ngaa wax ak mënoo wax daa wax waajuram rek ne ko bu subaa nga yóbbu ko mu jàngi. ca ëllëg yóbbu ko dalale ko jàng wax na ne kooko ba fii ñu koy waxee alhamdulilah rabbil alamin yàlla na yàlla yokk ci borom xam-xam yoon la bokk doon ko wax ne jàngal na ay borom xam-xam yu bari. am na mbokk mu ma dëkkal fii dañuy bokk di jullee ci maanaam jàkka ji doon ma nett lu mel noonu bu yàggut moom bi mu gënee jamono dafa tawat dafa indaal tawat ju méttee yoo xam ne daal dégg nga defoon nañu daal maanaam du wér ba ñëpp jaaxle ci comme nijaayam sant Siise mi ngi fi léegi mag la lool dafa nekkoon xaritu Sëñ Fàllu daan fa dem lu bari ba am benn bis mu ñëw di seet si jigéenam bi nga xam ne mooy way juru kii tout tànk bi te léegi macha allah mag la mu ñëw fekk ko ci situation bu doy waar tout tànk bi daanaka bi ngi doon waaj daal pour dem rek nee na mu daal ne leen kii de ginnaaw yàlla Sëñ Fallu rek ci mën dara xaaral ma dem fa nee na daal di samp xelam ñëw bi mu ñëwee ndóog Sëñ Fallu ba àggal daal di ko jàmbat Sëñ Fallu daan ne ko waa baax na dafa naa dama xamul dafa ñaanati ci butéel wala am na daal ñaan gu mu ko jox nee na man sama xel de xam naa ne moom rafet naa jot Sëñ Fallu loolu waaye teewul maa ngi naan su ma demee te fekk fa bakkan de moom baax na waaye su fekkut bakkan it de xanaa ñu kii koo rek maanaam diw ko kii bi saafara si waaye bañ ba accès daal bañ fexe ba mu jàll ci biiram gémmiñum nee na daal maanaam fa la jaare rek di wér di wér ba lam meloon deñ complètement ba fi mu wax yow nii mi ngi fi. am na ku ñu daan wax Sëriñ Ablaye Fall Sëriñ Ablaye Fall Daaru Salaam la dëkk dafa am at moo xam ne dafa am sa maral bu metti gaawaan Alhaaji Sëriñ Tàkku yónnee ci ak Cheikh Mahamadul Fadil délégation ko jiitoon délégation mooy Sëriñ Ablaye Fall ñu ñëw ba ñëwee Sëriñ Ablaye Fall moo jël kàddu ne Cheikh Mahamadul Fadil Alaaji Abdou sama wayjur moo ko nettali Sëriñ Habibu moom Cheikh Mahamadul Fadil moo ne ko Sëriñ Fallu benn bis daf ma woo Sëriñ Mat Jëw Ture woo Sëriñ Njaay Géré ak Sëriñ Busa Safoor ñoom ñeent bokk na ca ba ca jëkk mooy moom Cheikh Mahamadul Fadal xam ñaata at moo ko dese ci kaw suuf bi nga xamee ne mi ngi sañ ci këram gi nga xam ne moo féete jumaa ji wetuk Saalum
ña nga xam ne ñoo ko doon liggéeyal kër ga di defar sàkket yi ak néeg ya nettali nañu ne wala kenn ci ñoom nettali na te kooku itam di ku nu xam mu ne Cheikh Mouhamadul Fadal daf leen a laaj na leen ndax yéen ñii ku nekk ci yéen xam na ñaata at la am ñu ne ko waaw dana leen ndax ku nekk ci yéen xam na ñaata at la am ak ñaata at moo ko fi dese. Alaaji Sëñ Tàkk mu yónni foofa de dafa maral lool ñu soxla taw mu mën a ñëw wax la ko am na ñuy wax sax ba ne ko ndax da ngeen a bëgg ànd ak taw bi wala da ngeen a bëgg bu ngeen àggee mu taw sëñ Ibrahima Fall dana ko li ñu bëgg mooy bu ñuy àgg rek muy taw nee nañ ba muy dugg ci gaawaan la taw bi suuf kon loolu karaama mënu ko gën a rëy. biñ leen wooyee ñu ñëw mu sëggal seen bopp yi kenn ku nekk mu wax la at mi nga xamee ne ci nga fi war a bàyyi koo ak it ki nga xamee ne moom fi njëkk a bàyyi koo moo ko njëkk fekk si moom Cheikh Mamadou Fadil ak ka cay topp ba ñoom ñeent mat nee na Cheikh Mamadou Fadil wax leen ne leen su ma fi jógee suñ mët jëw ture yow yaa ma njëkk fekk si soo amee nangami at bu amaatee nangami at suñ njaay gëlee yow yaa ciy topp su amaatee nangami at yow la Abdou Mbacke yaa ciy topp su amaatee nangami at yow suñ biso chauffeur yaa ciy topp xam ngay mujj ñëw noonu nga xam ne noonu la ko Cheikh Mamadou Fadil waxee woon noonu lañ toftalawee ci ak génn àdduna rajo bi yokk ci ne ko kenn ku nekk ci ñun ñeent am na lu la joxoon ne la mooy mandarga bi nga xamee ne boo may fekk si ca barzaq na nga ko indaale ndax moom daa lay xàmmee Alaaji Abdou moom Sëriñ Fallu tubay la ko joxoon caaye la woon yoo xam ne ni amutooni poos moom la ko joxoon ne ko booy ñëw na nga ànd ak moom loolu ba mu fi jógee moom lañ ko dencaale suñ mat jëw ture ay feggu la ko Cheikh Mamadou Fadil joxoon sëriñ bu sa sëfoor ab der la ko Cheikh Mamadou Fadil joxoon kon dañuy gis ne Cheikh Mamadou Fadil xotti baax yooyu def na ci yu bëree bëri bii nag benn la ci yooyu. ñu ne ko ñaata at lañu am day ku ko ci laaj say waajur xëy na man nga koo xam waaye ñaata at lañu dese day wax dëgg xamuñu ko mooy leen man day am naa 4 fukki at te danaa fi amaat 4 fukk ak dara kon loolu kiraama ko rëy la ndax xam li nga xam ne moom lay dund ci kanamam te ak seegu jot noonu mu ko waxee noonu la ko defee am na fi juróom-ñett fukki at ak ñaar wala ak ñett sax. déglu leen tey ma bàkkati mbër yàlla mi fale fal na ko buur déglu leen tey ma bàkkati mbër yàlla mi fale fal na ko buur Seexi Fadilu moo aye tey yàlla may na ko laasin danoor Seexi Fadilu moo aye tey yàlla may na ko laasin danoor. Cheikh Mamadou Fadil dafa am kenn ci njabootam kum tuddee nitug yàlla ku mag ku dëkkoon Égypte damay bañ a wax tur yi ndax kilifa gi daal bëgguma wax ay kéem ci waaw waaye xam naa turu kilifa gi ak kañ ko ak turandoo daal nitu yàlla ku mag la ku dëkkoon Égypte ma sëñ Fallu tudde ko kenn ci njabootam kooku nag ci njëlbéenam ci ba muy ndaw lool dafa gëmmu ay bëtam diir bu yàgg boo xam ne xoolul daal bañ jaaxle ci ñu indi ko ci Sëñ Fallu ne am moom di daa gëmmu rek taw xool booba léegi mi ngi bëgg a yàgg ba jaaxle nañ ci Sëñ Fallu daal di tari ñaari bayit yoo xam ne turandoo ki ñuy ñaanal moo ko wax ñaari bayit ya mooy fi xaalatil bondi ruuxi kuntu ursiluha tuqabbilu al arda anni wa hiya naibati fa hadihi dawlatu al ashbaahi qad xadarat famdud yaminaka kay taxza biha shafati ñaari bayit yi turandoo kilifa gi moo ko wax ci barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku Égypte la dëkk waaye dafa demoon aji Màkka dem siyaare ji barabu yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu àggee ci barab ba nag mu wax ñaari bayit yi mooy dafa wax yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko ba ma la soree ci distance sama ruux laa daa yebal muy ñëw di ma la ziyaareer bu dikkee di fóon sa barab bi di fóon suufus barab bi. tey nag maa ñëwal sama bopp sama jëm moo ñëw ma bëggoon nga tàllal ma sa loxo ma barkeelu ci loxo bi yonent bi saa su daal génn ci barab ba daal di tàlli mu daal di cay barkeelu daal di koy fóon. waaw comme loolu karaama gu mag la goo xam ne kii nitu yàlla kooku def na ko. karaama gu Sëñ Fallu gi nag mooy moom bi mu jàngee ñaari bayit yi rek tefli ko ci bëti ki muy ñaanal daal di xool ca saasa. waaw nga xam ne kon karaama la ci biir karaama. wala nit yor tawatam ñëw tawat joo xam ne daanaka docteur yi sax dañ naan waaw kii moom jaaxal nañu ay góom ay nangam waaye su waxee tawat ji rek tawat bàyyil jàmbur loolu moom ay yoon wax na ko ba tey nangam bàyyil jàmbur waaw nga xam ne loolu kon lii Seydina Omar defoon ca niil ba. te bàyyam baax ba Cheikhul Khadim sëriñ ma defoon ko ca gànnaar ci tawati Abdoulaye Salim jooju nga xam ne demoon na ba jaaxal dégg nga ma docteur yi jamono mag yëpp ba mu ko jàmbatee sëñ bi dafa bind rek ay baat yu gàtt min abdillahi xadimi rasulihi ila maradi Abdoulaye Salim an izhab anhu wala yu mel noonu rek mu daal ko jox ne ko takk ko loolu fekk ab góom la woon boo xam ne fu ne dugg na fa lu nekk dañ na ko waaw naari gànnaar yi nag ne li sëñ bi daal nañ xool ismillah al-ansam bi nga xam ne moom la jëfandikoo ci tawati Abdoulaye Salim ji lu mu doon bi ñu dindee téere ba gis ci loolu waaw ñu xam ne kon lii moom du lenn lu may rek mbirum suñu borom moo xam ne bu jaaree sëñ Fallou lu mel noonu def na ko ay yoon. mas daana joxe itam aw kayit ak big daana ko joxe léeg-léeg surtout mu nga am jox lu mel ne homme détail la ko daa jox waaw bu ma saan jokkee da lay wax ne la waxal loo bëgg rek nga bind ko ci waaw loo ci bind rek dana jàll waaw am na mos naa jox sax Senghor benn big ne ko day ci signé loo bëgg mu jàll ne boo ko signé dana jàll dégg nga ko ambassadeur yi ambassadeur bu Moussa benn ambassadeur France boo xam ne doo ko joxu kayit ne ko waxal loo bëgg rek nga bind ko ci kayit bi nga xam ne kayit woowa loolu daan na ko def lu bëree bëri kayit yoo xam lu mu masaan a bëgg rek boo ko ci bindee li nga bëgg doon ko am. déggal naa ko sama bopp ci Sëriñ Daam Daraame di ko jege woon Cheikh Mamadou Fadel nekkoon secrétaire am dégg naa ko ca kàddu boppam mu koy nettali kéemaan gu yéeme itam ci noonu mu meloon ci ijaaba. nee na benn tubaab la woon boo xam ne Bernard Cornut-Gentille la tudd. sëñ Daam Daraame xisaam bi mu ko déggee ci moom it xam naa ne wér na doy na ma waaye teewul defal naa ay gëstu ci biographie Bernard Cornut-Gentille mooy kan waaye lam ca nettali dàquwut ak dara ak liñ bind ci biographie te ñu koy bind xamuñ sax leema ñoom. nee na moom 1909 la judd 1909 nekk na fi 1992 ci la faatu. moom gouverneur général bu l'AOF la woon Afrique occidentale française 1952 1956 muy ñeenti at 1956 nag bi muy waaj a jóge Ndakaaru ngir bàyyi fonction boobu liggéey boobu fii la sëñ Daam Daraame tàmbalee nettali bi dafa am xalaatu ñu tàggu si sëñ Fallou ngir booba moo doon gouverneur ba mu ngi dem war na koo tàggu si ndax njëkkee rek lañ seq woon ak kóllëre nee na sëñ Fall lu jiitu lu muy ñëw yónni na ko Ndakaaru jënduloo ko benn big en or boo xam ne 30 000 la ko jënd nee na sëñ Daam Daraame nee na mu jënd ko indi bi tubaab bi ñëwee Bernard moomu nee na daa fanaan mi ngi wax ne nekk sëñ Moustapha Fall la ko sëñ Fallu dalal fala fanaan xëy mu defar ko reer defal ko ndekki ba añ nekk ku ñu wax sëñ Moustapha Gaye la ko booleel xam mag ñi bu ñu nettali duñ bàyyi dara détail yëpp dañ ko indi sëñ Moustapha Gaye la ko booleel mu di ko toppatoo. nee na bi mu añee ba noppi nag taabal ji napp yi ñu ko lalal loolu ba añ ba noppi
ba xamal sëñ Fallou li ko tax a jug maanaam day tàggoo seeg lépp ba war a tàggoo war a dellu sëñ Fallou jox ko bigi boobu wax ko sëñ Daam Daraame ne ko lu mu bëgg a nekkee ëllëg rek na ko bind ci big bi lu mu bëgg a nekkee ëllëg lu mu bëgg a dooni maanaam mais na mu ko waxee tubaab bi dafa rey ne ko man jeexal naa li ma waroon doon lépp fekk na moom ay ñaar fukki at ak juróomam daanaka ci la dugg ci wàllu administration kon yàgg naa liggéey mu ne ko man jeexal naa li ma waroon def lépp def naa ko nee na waaye mu jël torson yi ñu laloon ci torson yi àndoon ak añ bi maanaam bu weex jël ci bind ci ministre bind ci ambassadeur bind ci ministre wane na ñaar yooyu la bëgg a doon nee na booba noppee sax dafa rey damay kaf rek waaye xam naa lii sax du ma ko doon damay comme sëñ wax na ko lool rek sëñ Daam Daraame nee na te loolu lu wér la bi ma seetee biographie maga ca 1957 lañ ko def ambassadeur u France ca Argentine at ma ca topp rek 1957 1958 décembre 58 la De Gaulle général De Gaulle jël nguur gi ca France janvier 59 lañ ko installé juin ba ca topp rek mu jël ko ci gouvernement bi nommé ko ministre de la France d'outre-mer muy ñaar yi mu bindoon muy ambassadeur ak ministre nga xam ne nekk na loolu ba 1992 la faatu moom tubaab boobu 1992 kon loolu itam sëñ Fallou def na ko ci muy xar baax gu yéeme. lay dëggal loolu Cheikh Mamadou Fadal daf cee nuru yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci faj feebar ak faj ay wopp ak ràgg gis nga sëñ Fallou nettali bi bay bëgg a nettali kim xew ci moom bi mu àllarba ji weesu la ma ko nettaliwaat xam ne àllarba alxamis àjjuma gaawu dibéer juróomi fan la ama ko daanaa ko dégg nag waaye nag ngir bañ a wax ci sëñ Fallou lu ma xamut moo ma jaral ma woo ko ba jot ko ne ko diw sàngam fekk xamoon naa diw sàngam moomee nangam jii de dañoo wax ne sa digganteeg sëñ Fallou la xewoon mu ne waaw ma ne ko nag danaa bëgg nga nettali ma ko ma déggee ko ci saw làmmiñ kon nettali bi ca kam xewoon digganteem ak sëñ Fallou moo ma ko nettali àllarba ji weesu te tey la dibéer juróomi fan la amagul. bu njëkk bi xëy na mën nañ koo tuddee kashfu mooy loo xam dal ñëwagut suñ borom xamal ko boobu nag biñ ciy tudd mooy sëñ Afee ñoom moo ko nettali wax ne sëñ Fallou dafa amoon ay mbokki taalibe yoo xam ne dañ koo baaxoon a defal ay toori àllarba léegi nag yàlla dogal jamono nawet ndox ma xaw a manqué bi ñëwee sëñ Fallou di ko jàmbat sàkku ci moom mu ñëw fa nemmeeku leen sëñ Fallou xamal leen ne incha allahu danaa fa ñëw bis sàngam. mbokk mi dane ma moom ba mu nekkee xale dafa am wopp ju ko daloon lu yàgg ñu koy wax giir lañ koy wax giir nag xeeti taab la waaye neen dafa ëpp taab sonal ko lool ba jéggi dayoo booba ndaw la téye ko lu yàgg nee na am xeet taab la daal goo xamante ni rëy na rëyaay boo xam ne jaaxal na ko nekk ci ron poqutaanam sonal ko lool ba munta nelaw tegale ay guddi daanaka mënu koo nelaw ba nga xam ne way juróom wu jigéen egg na ci jaaxle goo xamante ni daal jéggi na dayoo bëggoon ko lool tam lu wéral doomam jooju ba mu nekkee ci jaaxalem googu ak ñàkk nelaw ak doomam jooju ak musiba mi nga xam ne moo wàcc kawam yàlla yoo sunu borom dogal ca dogalam ba dëkk bañ nekk mu nee na mooy ngaabu gi mën naa maa wax itam ne Cheikh Mamadou Fadal ñëw fa gane si fa ca kër sëñ Ibra Lo ngaabu nga xam ne ci biir nettali bi daanaa dégg nettali bi waaye kenn mësumaa wax fan la sëñ Fallou wàccoon booba waaye moom nee na ma kër sëñ Ibra Lo
ngaabu la wala sëñ Fallou ñëwoon ak gan. te incha allahu balaa may ñëw taw bi dana wàcc loolu kashfu la mooy xam loo xam ne ñëwagut te ni nga ko waxee woon noonu la demee yàlla dogal na ñëw na seet si leen tey ndox ma nga xam ne waxoon na ko ñëw na ca waxtu wam ko waxee woon kon muy loo xam ne kon lu suñu borom fii na ci moom la muy kashfu. nee na ba mu fa ñëwee woy juróom bu jigéen dégg ne sëriñ Fallou ñëw na ci dëkk bi te yàgg na koo dégg xam na ne borom mi may la nee na ca la gaaw boot ma leewu ma la wax sax leewu ma jawale sëñ Fallou nee na ba mu dikkee mu joxe ma jokkalante ma ba yegg ci sëñ Fallou waaye ma fexe ba dégtal sëñ Fallou li dal sama doom jooju ak metti bu metti yu ko dal di sàkku ci moom nag mu ñaanal ko nee na sëñ Fallou yëkkati loxo ba ki giir gi daloon laa wax de moo wax lii yëkkati loxo ba ñaanal ko ca nee na ba mu ko ci ñaanalee ba noppi nag nee na mu delluwaat ci loxo way juróom bu jigéen boobu ñu daal di ñibbi nee na bëccëg boobee mu ko ñaanalee guddi gi ci topp dafa nelaw yu xóot sax ba ni mu yewwoo yëgatul benn mettit waaye la ko ci gën a jaaxal ñàkk yëg mettit yi moom doy nag jaaxle ci koo xam ne di mu sonnoon na lool jaaxal ñëpp waaye nee na dafa munta gisati taab ga fu mu nekkoon gisatul jeexiti taab ga nee na yegg na ci moog woy juróom bu jigéen dañ doon werante woy juróom bu jigéen naan ko ci poqutaanu loxoom ndeyjoor bi la nekkoon nee mu naan ko ci poqutaanu loxoom càmmoñ bi la woon. sëñ Fallou doomi sëñ Tuubaa waaye xejjub suñ borom la xam naa doon doomi sëñ Tuubaa doy na sëkk moom maanaam karaama ndax du ko jóg mën koo doon suñ borom a koy tànnal sëriñ bi sëñ bii di tànnal kon day mel ne buñ ñee sëñ Fallou kiimaan sëñ Fallou karaama xëy na ki xamut sëñ Fallou moom mën na ne waaw loolu moom lu ci jublu nangam waaye ñu xam ne moom karaamaam bi njëkk moom mooy doon gi mu doon doomi sëriñ bi ci biir doon gi mu doon doomi sëriñ bi it mu wëlbati ko waat defaat beneen karaama boo xam ne ci moom lañ ko njëkk a gisee. daanaka moom ci boppam karaama la woon la mu waxoon sëriñ bi ci gannaaw bi nga xamee ne ci lay jaay ak njureelam jënde ko ak taalibe bokkoon na ca lam ci doon sàkku ci sëriñ bi li koy oxsa bi xarqul aada mooy sëriñ bi defal ko ci xarqul aada te mooy jël ndoom gi jaayaat ko sëñ bi jënde ko taalibe wala bëti ko waat jëlaat lam ci jële lépp joxe ko addi loolu karaama la fi ne te boo seetloo xasida ga sax sëñ Fallou bi muy jaay ndoom gi am na lum ca gàll loo xam ne day mel ne bokk na ci li ko may xar baax yii ñuy waxtaane ci moom yaa ayyuha cheikhu nafiisul murtaja yaa fatixan maa kaana xablu murtaja biatu bunuwatiya bil iraada lakum li koy axda bi xarqi aada min baadi ma shtaraytumuha minni hadaytuha lakum bi gayri manni fal taqbaluha yaa malaaza alkurama laaziltumu bayna albaraaya alama bayit yu rafete noonu te fees ak tasawuf te neex te am maanaa loolu ku amagul ñaar fukki at ba nii gars yi fi bayit yooyu moom ñaar juróom fukki at sax mënuñ ko moom waxuma la ko amagul ñaar fukki at waaw loolu moom lu kiimaane la ci Sëñ Fallu lañ mii noonu xam ci gox bi ak ci réew mi mu weesu ko noonu ko naaru gànnaar bu woyee rek yaqaalu man yuqri'uhu an xaddara qabla alxiraati allati kaana xara dégg nga mooy ki ma tuddoon léegi Mouhamad Abdullah ibnu Ubayd Rahmaan al-Alawi nga xam ne sëñ Fall day wax ne sëñ Fall bi muy jàng xel mi ni mu ñawe woon ak ni mu yeboo woon ñi ko daan jàngal sax dañ daan wax naan kii de daa mel ne moom dafa xam lu jiitu muy sàkku xam-xam ndax lu mu xas gis rek mokkal na ko te dootu ko fàtte waaw
loolu xar baax la. yaay Rasulullaay dem nga fa Makka fam nga ni lilaay Alaaji Fallu yaa juboog lilaay am nga ni li yàlla hubbulaay fam nga ni li Bamba hamdulaay sariyatu haqiqatul iman Alaaji Fallu yaay borom kéemaan. kiimtaan gi nga xam ne moom lañ bëgg a nett li ngir dëggal waxi Cheikh Mouhamad Abdoul Khadir Mbacké moomu ñi ngi ko nettalee ci sunu nijaay alxaaji Mouhamadul Mahmoud Ñang nga xam ne nettali na ko ma dégg ko nettali na ko doomam di taawam Serigne Mouhamadou Fadal Ñang dégg ko nettali na ko itam taalibeem di Ahmad Xabbaan Jeng dégg ko ak ñeneen waaye ñii moom ñoom ci seen bopp nettaliwaat nañ ma ko mu nettali ko itam ci ay kaset kon ku nekk xam na ne loolu moom lu wér la. maa ngi ko déggee ci sama baay alxaaj Mouhamad Mahmoud Ñang moom moo ko dund moom nee na waajuram sëñ Afe Ñang dafa nekk nasu ci ay toolam yi ñuy wax nasu. xam naan sëñ Afe Ñang bi sëñ bi ñëwee njaareem ba doon yeble ñu doon yebal ñuy sañ ci lu wër Tuuba da caa bokkoon moom nag mu sañtoon fee ñuy wax bustaanul aarifin booy bëgg àgg Daaru Rahmaan mujj mu tuxoo fa ñëw fii nga xam ne fi la sëñ Modou Balla Joor akum njabootam mujjoon nekk ci diggante Gaar bu Ndaw ak Ndaamaatu bi mu nekkee foofu nag moom sëñ Afe bustaan moom fa la daan bàyyee dafa daan fa la dëkkoon di fa bàyyee itam bi mu ñëwee fii nag amut fu mu bàyyee mu sàkku ci sëñ Isaa Géey mu may ko fu mu mën a bàyyee mu may ko fële ñuy wax Nasru di ko wax Mbayeen itam njaboot gi ne fii te donga ya ak moom ñu nekk fële léeg-léeg mu ñëw fii dellu bis nag maral am fekk ma nga Nasru sëñ Modou Mahmoud Ñang nekk ak moom mu yebal sëñ Modou ci sëñ Fallou ne ko mu ñaan ci daal jox ko àddiya mu fekk ko Ndindi ba muy dem yóbbaale na àddiya ji mu yóbbu dugub joo xam ñu ngi ko def ci ñuy tuddee gafaka ci la ko def ràngoo ko ba mu demee mu jox ko mu nuyu Sëriñ Fallou jox ko bataaxal ba jox ko addiya ja ñu daal koy jël addiya ja daal koy jox ña koy yéwénal. sëñ bi jàng leetar bi ba mu noppee daal di bindaat ca gannaaw leetar ba tontu si ñaax fa jox ko na ko yóbbu. nee mu jógee fa daal di fekk booba waajuram bu jigéen soxna Aminata Kane mi ngi Tuubaa gii mu ne na fa jaar siyaare ko door ndax gëj na ko gis door a delluwaat na suuf ga siñaa fe nekk bi mu dikkee fanaan Tuubaa mu fanaane fee taw ba fajar jote mu xëy di ñibbi siñaa fe itam xëyee ca kër ga di wër si tool yi. nee na bi ma ñëw ci tool yi maa ngi fekk suñu affaire ma ngay génn moom di seet si tool yi na ñoom ñaar daal bi ñu séenantee rek asamaan si tàmbalee taw taw bu métti te bari bi taw ba sewetee suñu affaire ne ko nag lii moom maay demal sama bopp sant la sama bopp suñu Fallu maa ngi koy santal sama bopp. nee na ba ñu àndee mu sant ko wutaat àddiya ju mel ne ñu yóbbu woon ba mu demee ñuy waxtaan mu ne ko kañ la taw mu ne ko moom kay ci suba la taw bu bari lool sax bu yéeme
mu ne ko xanaa ngóor si daa fanaan si wut mu ne ko de bàyyi si ma ne ko waaw damaa jaaroon Tuubaa doon siyaare soxna Aminta. nee na Sëñ Fallu na ko waaw bu doon booba muy booba rek ndax moom lañ ko boolee doon maanaam leetar bi dañ ko boole woon ak ndox mi bu ñëwoon fa saasa taw ba daal ñëw fa saasa rek loolu lu kii mànde la. taw bi ak bataaxel bi muy mbind mi ñoo ànd loolu moom xar baax la koo xam ne kii ci bokkoon dafa cee bokk sëñ Moodu moom la ñu yónni bi ñuy sàkku ñaan bi ñuy dem di sant itam ngir nangu gu ñaan gi nangu itam moom la jàndal mu fekkee lépp nettali lépp ma dégg ko ci moom moo tax lu mel noonu daa ko mën a nettali. nga xam ne kon fanaan gi mu fanaan Tuubaa moo tax taw ba di ko nekk ba mu dugg suufas mbayeen muy nasr minallaahi mu doog di tàmbali. li nit ñi wax ci ne maanaam su ne na taw mu taw lii firnde ci li jur wér waaye nag digganteem ak boromam loolu ndax nii ko sëñ Mouhamad Abdou Khadir waxee ni'mal wali te ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yahzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun dafa melokaan woon ñaari melokaan yu am solo te mooy al iman wa taqwa ragal yàlla gu wér ak gëm yàlla gu wér. teel naa xam bëgg-bëggu sëriñ bi loolu tamit day xarbaax day ndimbal ci moom muy xam gim xam bëgg-bëggu sëriñ bi sunu borom it defal ko ci xaas ndax nit ki mën na laa doon sa waajur nga sopp ko waaye jagle gi nga ci am tamit loolu day doon xaas. waaye Cheikh Amadou Fadil itam ci bëgg sëriñ Tuubaa dafa dem ba xotti ci baax moom it ndax daa dem ba nga xam ne nee na bëgg yoo bëgg sëñ maanaam sa Cheikhul Xadim ci xasidaam yooyu nga xam ne ci wax mahabbatu cheikhi fii sirrin wa alaani ak sax ya nga xam ne ñoo xeetoog moom yëpp dafa dem ba wane ne bëgg sëñ Tuubaa tax na bëggatul kenn dara safatu ko. sëñ Fallu buy tàgg sëñ bi tamit da ngay gis mu naan hubbi lahu dahra yuxnini an hubbi siwaahu da ngay gis muy wax ne moom lim am lépp bëgg sëñ Tuubaa dem na banaan saf ku dumuhi li hubbil qadimi fartan arahu maanaam te moom jàng na borom xam-xam la xam na yàlla mu ne di wéet di sotti ay di xalaat sëñ bi bay jooy man gis naa ne farata la. dem ba wax ne toog sax di wéet di xalaat sëriñ bi ak mbaaxam gi li ko yàlla defal diggam ak boromam diggam ak yonent bi ak mayam yi ak teraangaam ji ba sa xol tooy say rongoñ ji génn sax man damaa jàpp ne loola farata la ci man. kon kooku am na fu ko kiimtaan la tamit ci nim xamee bëgg-bëggub sëñ bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax mu dàkkee ko noonu. ay nit yàlla yi léeg-léeg dañoo am xarbaax yoo xam ne ñaari xeet lay doon yi nga xam ne seen dund la bi ñu teew ak yoo xam ne seen gannaaw day ñëw seen gannaaw di dem Sëñ Fallu nag bokk na ci xarbaaxam yi nga xam ne lu kii maana la loo xam ne léegi des ko seetlu waaye xarbaax la ku ne xam na ne mooy cofeel gi nit ñi am ci moom. sëñ bi it fayee ko xoli taalibe yi nga xam ne amul kenn moo xam koo xam ne ci këram la bokk wala waaye taalibe yépp a ko bëgg. boo génnoon ci mbedd mi maanaam lu gën a bari ci li ngay romb ci ay photo yi ñu taf ci oto ki place ki nangam ak place yu ñu tuddee tur ki nangam Sëñ Fallu lañ cey tudd turam nit ñëpp ëmbal ko cofeel te li ci gën a doy waar mooy bu fekkoon ne ña fekke woon jamonoom ñoo ko ëmbal cofeel googu nga mën a xam ne lu normal la ndax dañ koo fekke ak lam def waaye ñu ëpp ci ñi ko ëmbal cofeel gii te nekk ci mbedd yeeg fépp di ko fësal di ko wane di ko doxee waxtu ne ak fonk ko lool bëgg ko gëm ko lool ñi ëpp ci ñoom fekkewuñ jamonoom. kon loolu tamit ci xarbaax yi ko sëñ bi jagleel la bokk. ci biir liggéeyal sëñ Tuubaa it mu xotti ci baax ndax dëgg la maanaam sëñ bi tarbiya la leen ñoom ñëpp la boolee tarbiya ca gànnaar ja ci yéen jolof ji ba ni mu ñëwee njaareem ba ni mu leen wàccee 1913 diggal leen ñu sañ ci ay dëkk waaye koo xam ne da nga daan def yow saa boo bayee ab tool ba mbay ma sotti nga boole mbay ma akub kaamil yóbbul ko sëñ bi ba def ci loo xam ne sëñ jiidim sëñ Fallu yàlla na ko yàlla doole ngërëm ak leer ak njéggal ak yërmande am na kum nettali kooku nettali ma ne ma wax na nee na maanaam sëñ Fallu nee na bindal naa sëñ Tuubaa lu mu néew lu mat ñeent fukki kaamil nga xool bind kaamil nga xam ne maanaam sama classe gi nga xam ne tey benn kaamil biñ bind wala ñaari kaamil liñ bind képp buñ ko laataa àggale lu nekk dañ nañ ko
yow nga mën a toog ak booba ñàkk jot geeg ne ci tool yeeg ne ci dégg nga tarbiye taalibe yeeg ne ci nangam ak jamono ji na méttee woon bu ñu lay nettali jamono yi Sëñ Fallu ni méttee woon nga mën a boole nag di bind ay kaamil itam bu bind ñu mat ñeent fukki kaamil ñi naan ñaar fukki juróom-ñett waaye nee na moom lu mu néew bindal na Sëñ Tuubaa maanaam ñeent fukki kaamil loolu kon xar baax la xëy na nag ci ku mel ne moom ak fi mu bokk ak sëñ beeg ni ko yàlla may alxuraan mën nañu wax ne du xar baax ci côté waaye nag buñ ko dee natt ci ñeneen wala ci feneen mën nañu wax ne loolu xar baax la. am na ci lu kiimaane lu mu ci def loo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko sàkku yàlla dogal mu dajee ci Cheikh Mamadou Fadal ndax dafa am téere boo xam ne téere la bu ni donnante ci biir askanu Mbàkke yàlla dogal nag sëriñ bi bëggoon ci téere bu mu barkeelu wax ne da koy bindlu ci roy mbind mu mel ne kaamil booba daal di woo fukki nit ak ñaar yoo xam ne kenn ku ci nekk daf laa jox téere bi fekk boobu sëñ bi laaj na téere bi ba jox ko mu la demal nga wàcce ko nga dem toog wàcc téere bi ba mu jox takk xool sattaar yi xool yëpp boo ñëwee nga delloo ko sëñ bi joxaat ko ka ca des ñu def ko ba fukki nit ak yooyu ñaar sëriñ bi ne damaa bëgg na ngeen royal ma téere bi xarfan bi xarfin yàlla dogal mbooloo mooy ban demee kenn ku nekk dem bind bi kaamil bi ñëwee yàlla dogal sëriñ bi di xool téere yi ba si téere Cheikh Mamadou Fadal. suñu waajuru góor muy sëñ Dame Bousso Abdourahman ci la ko Cheikh Mamadou Fadal feeñale woon mu daan ko faral di bu ko daan nettali sax léeg-léeg dana ci xaw a mel ni ku am xaal te loola nam demee woon mooy dafa am magam ji ñuy wax sëriñ Bousso Astu sëriñ Bousso Astu mooy magi Baay sëriñ Daam ñoo bokk wenn waajuru jigéen ak wenn waajuru góor soxna Astu Mbàkke moom sëñ Moor Jaara mooy seen waajur wu jigéen moo tax ñu daan ko wax ko sëriñ Bousso Astu moom moo nekkoon taawub sëñ Moor Soxna yàlla dogal nag mu tukki bu yàgg lool fekk dañ ko tegal téere yëpp muy xool bi mu yesee ci téere Cheikh Mamadou Fadal sëriñ bi daal ne hakasa téere baa ngi nii xarfan bi xarfin ndeke boobu mooy téere bi Cheikh Mamadou Fadal bind sëriñ bi daal ne sama borom xamal na ma ne téere bii naa taqoog moom addina ak alaxira mu doon sama téere wax na ne keroog bi fi sëriñ bi bàyyi ko téere boobu noonu lañ ko indi ba ci xabru sëriñ bii fi la nekk loola nag dañu ba bis Cheikh Mamadou Fadal ñëw di siyaare barabu ku baax ki sëriñ Touba laaj ab téere bu mu jàngi ñi génne ko sëriñ Afi nag mi fi newoon booba génne téere bi jox ko ndeke boobu téere ba mu bindaloon sëñ Touba la te sëñ bi waxoon ci wax jooje bi Cheikh Mamadou Fadal xoolee muy téere ba nga xam ne moom lañ waxoon moom la sëriñ bi waxoon ne boroomam moo ko digal na ko nataqu téere bi àdduna ak alaaxira xamuñu woon sax fa mu nekk ndax booba communication yombut nit ki bu xasee tukki rek léeg-léeg ñu ñàkk a xam fu mu nekk dina yomb yàlla dogal nag ba sëñ Daam demee ba xam fu mu nekk yàlla dogal ñu xam barab ba mu nekk réew moom nekk ci sous-région bi mu ñëw tàggu si Cheikh Mamadou Fadel ngir jëli ko Cheikh Mamadou Fadel ne ko na muñandiku toog ab diir bim ko fàttaliwaatee mu ne ko bi bis sàngam mais na nga ñëw ma ñaanal la nga dem kon moom liggéeyal na sëñ Touba ci alxuraan liggéey bu rëy rëy boo xamante ni amee na ci loo xam ne defe naa ni néew na koo am ci diggam ak sëñ Touba ci wàllu googu bis boobee ba mu ñëwee ne ko boo jullee waxtu sàngam ma jàppatut waxtu tisbaar la ko wax nga ñëw ba mu jullee ba noppi ñëw Cheikh Fadel da ko ñaanal ba noppi jox ko suukar ne ko sa yoon wi bu dàqul lii lii du ko dàq ba sëñ Daam daa di waaj ñëw fanaan si Mbàkke kër sëñ Omar Mbàkke ci Mbàkke ngir bu xëyee fajar jël saxaar gi ngir booba ngir dem
Mali bi mu agsee Mbàkke ci guddi gi ngir fanaan fi bu xëyee jël saxaar gi ñu ne ko xanaa sëñ Buso ngay gàttandu si ndax moom wàcc na ci saxaar gi ci guddi gi bi mu demee ngir fanaani fa yegg lañ ne ko xanaa sëñ Buso ngay gàttandu si ndax moom wàcc na ci saxaar gi ma nga kër diw waaye sëñ daam ca la dem fekk ko ci kër ga ànd ak moom ñëw ci sëñ Fàllu ñëwee ne ko mënoon nga ma ko wax rek mu ne ko damaa bëggoon a dalal sam xel rek loolu doon lu yéeme loo xam ne ci kiimtaan yi nga xam ne sëñ Fàllu yàgg na koo def. ku ñu wax Serigne Mor Dieng ci mag ñi àndoon ak moom la bokk moom it dégg naa ko ci kàddoom mooy fas woowu ñuy natt ni sëñ Fàllu da koo yeddoon sëñ Fàllu da koo yeddoon xam nga ñu bari dégg nañ ko waaye kam ko séqaloon kooku moo ko nettali ma dégg sëñ Mor Dieng la tudd sëñ Mor Dieng nee na boobu moom mi ngi Ndindi jamono yi muy soo ko doon jëwriñ ca daara ja at moomu rek nee na jëwriñ ju ne sëñ Fall da laa jox ñetti fas Ndindi dafa sa kon sañ nga liggéeyal sëñ Tuubaa xam nga ne ci ndigalul sëñ bi ni mu ko nettaleel boppam ci bant yi moom sëñ Fallu nee na jëwriñ ju ne mu jox la ñetti fas ak fanweeri barigo nga war ko mu war a nekk sam nawet looy liggéey ci nawet bi nee na waaye am na fas woo xam ne ñetti fas yi ñu ko jox moom nee na ba bët sébbee fas wi daa nangu wut a liggéey ñu war a ji fas wi nangu wut a liggéey ñett fan yoo xam ne fas wi nanguwut nee na ma ñëw ci kër gi ci Ndindi jàmbat ko sëñ Fallu nee na ba ma seen dana ma looy dox ak ñëpp liggéey nga nee na ma ne ko damaa am fas wu nanguwut kat fas wu bañ nee na ma ne ma demen andi ko nee na mu dem ku jox Moustapha Ndiaye moo war a fas wa andi nee na ba ñëwee andi na ay dalil ay preuve nee na jataay ba alaaji sëñ bu safor nee na fekkee na ko nee na ku ñox sëñ Moodu Xaafis Mbàkke fekkee na ko nee na soxna Abi Jàng nee na mbokkam la soxna sëñ Fall la woon nee na teg na sax mooy waaye jur maam Cheikh Mbay nee na fekke na jataay bi di indi café noonu la ko waxee li man wax ci mag ñi détail yëpp dañ ko indi ñoom nee na ba mu ñëwee ci kanam boroomu sëñ Fallu na jàkk fas wi daal di wax ak moom ne ko yow mii yaay bañ a liggéeyal sëñ Tuubaa ne ko xoolal ni nga mel jox pepp jox ngooñ di la teral ba bis bii ñëw nga bañ doona los gor ne ko demal te def liñ la sant sëñ Mor Dieng nee na ba mu delloo fas wa ba añ daataan jot jina bërigo te ñetti fan yoo xam ne nanguwut gis nga sëñ Moussa Ka ca xasida ga ngir ñoom dañuy wax ak lu yàlla sàkk muy nit yàlla yi ngir ñoom dañuy wax ak lu yàlla sàkk jàngal wa in min shay te bul ko sikk wa in min shay illaa yusabbihu bi hamdi walakin laa tafqahuna tasbihahum kon sëñ Fallu loolu def na ko too bëggo itam mas naa wax gën ñi mbokki bu sauvé yi nooy may jaar ci turam boobu dafa amoon ay njéeréel yu fa ñëwoon njéeréel yu bare yu fa ñëwoon nee na bi ñëwee mu xëy si ci tool yi daal di toog daane waaw ñii moom kañ lañ fi ñëw gan ñi kañ lañ fi ñëw mbokk moomu nee na ma ne ko ñii defan yi lañ fi ñëw te yàq nañ lu bari ci tool yi mun na jàppal ma ci kenn ma ngi fexe ba laaw ci benn njéeréel jàpp ko bi ñu ko indee mu téye ko ni daal ne ko fii dañ fiy liggéey Sëñ Tuubaa leen luy yàq amu fi neel coow mu laa wax bi mu bàyyee njéeréel bi daal yéen njéeréel ba dafa jiitu njéeréel yëpp topp ci daal di dem loolu daan na ko def. kon daal sëñ Fallu moom mbiram noonu la ay xar baaxam bari na ay kiimaanam bari na ñàkkut xëy na yoo xam ne itam nit ñi dañ ko ci yokkaale waaye lii moom ku bëgg lu wér xam ne moom ci lu wér la bokk. kon daal lii moom lenn la ci kawte kiimaan xar baax yi nga xam ne Cheikh Amadou Fadel def na ko te muy yoo xam ne bu ci ne xissa bi moom am na jokkaloo waaw ay sanad yu wér la am daal waaw kon loolu ñu ko doon bàkkeew rek yow asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon yii daal yenn la ci yoo xam ne ay karaama wala ay suufaat yoo xam ne suñu borom baax na ko Sëñ Fallu
ñu ne woon nañ ko indi rek xëy na ngir mu bokk ci waxtaan yi nga xam ne mbokk yi ñu koy def ci biir karaama yi Sëriñ Fallou kon ñu ngi ñaan suñu borom taas nañ ci seen barke te defal na tawfiq ba ñu tegu ci yoon wi nga xam ne ci suñu borom bëgg insha allahu taala. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon nag ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mu fayal ñu ko ngeen ji fay te dolli ay ngërëmam te ëllëg itam mu boole ñoom ci àjjana yi gën a kawe. ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di jéggulu itam bu ñu amee njuumte ci niñ ko doon nettali di jéggulu itam ñi nga xamante ni ñoo moomoon nettali te joxoon ma ko su fekkee am naa ci njuumte lu ma ci jum te xam ne jublu ma koon. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon sëñ Fallou li ko topp ci ay ngëneel ak ci xar baax ci sëñ Tuubaa dafa bëree bëri ba saa yu koy wax doo xam foo tàmbali ak foo yem. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yàlla na ko yàlla yokk ay leer te yokk ngërëm ci moom yàlla na yàlla jéggal yërëm suñu waajur yooyee nga xam ne loola ci ñoom la ko feeñaloon. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaakaar naa lii rek doy na karama kon maa ngi doon ngant di jégalu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon daal ci tënk loolu lañ mooy liñ ci jotoon a teewlu ci ay kéemaanam tañ jëlee ko nag fu wér te suñ ko dem niñ ko nettali ci kéemaan kenn xamul lu bari la waaye nag liñ ci ma ci jot a teewlu daal tamit lu wér fu wér laa ko jëlee mooy li ma ci jot a nettali nii ak ay tubaarkalla sax xamam xadal. waaye loolu lépp rek teewul nag muy loo xam ne résultat bi daal mooy dafa am liggéey bu mu liggéey bu wóor ba résultat bi ñëw liggéey bi nag mooy jaamu yàlla bu wér bëgg Sëñ Tuubaa bu wér jeex ci moom tàkk di ko liggéeyal yéene ñëpp jàmm nag xolam set wecc bu yéene ñëpp jàmm xajoo ñëpp ba yàlla nag defal ko nag lii moo ko defal teraanga ji yàlla nañu ko yàlla fayal te yàlla doon ñu taas ci barkeem. kon ñuy taxaw foofu di sant ñëpp di gërëm ñaan sunu borom mu yokk ñoo dollil xéewal ak gërëm ak yërmande ci Cheikhna Cheikh Mouhamadul Fadil te njabootam yi ma fa bàyyi suñu borom teg ci ñoom loxo te taxawu leen sàmm leen aar leen te teg leen ci yoon wa nga xam ne moom la gërëm loo ba keroog ñu koy fekkee dañ bokk ñi ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. loolu ko yàlla li wala ti wax sàmba du man kanam man gannaawam moom nag mel na ne moom sunu borom defal na ko man na kanamam man gannaawam yàlla na ko yàlla dolli fayal dolli ko ngërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. baqiya xabru tayiba siyaare kër njool màkk xam nga barba Seex Fallu añ na fa màkk sànni jamra foon doj wa dem na fa delum ra dem na safa dem na sama dalli fa taxaw makaama dem na langale fa Seex Fallu